yegsi leen ak jàmm fii ci Mbodiène TV. Mbodiène TV télé Cheikh Modou Mbodj la def naa ko muy sama yitte. télé Cheikh Modou Mbodj ñi ngi leen di sakku ngir abonné ci chaîne bi def ko seen yitte ngir jot bépp vidéo ca nam gën a gaaw jërëjëfati Cheikh Modou Mbodj.
Mustafa yow de yaay Babul Ulam Mustafa Modou Mustafa yow de yaay Babul Ulam Mustafa Modou Mustafa yow de yaay Babul Ulam Modou Mustafa yow de yaay Babul Modou Mustafa yow de yaay Babul Modou Mustafa yow de yaay Babul borom sama baax borom liggéey faal kenn la ngi ñaan dellu ñaan boole daan ñépp fa jox
Fall Moodu Mustafa yow de yaay Baabul Ula Mamda la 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 Mamda la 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 Mamda la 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 Mamda la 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 duñu dëpp duñu daay duñu dellu gannaaw duñu dëpp duñu daay duñu dellu gannaaw duñu dëpp duñu daay Basiru Baye Njaay Yàlla daal Seex Basiru Baye Njaay Yàlla daal
Cheikh Bassirou Baya Ndiaye yàlla daal nga mam da la ilaha illallah mam da la dole bangaram baler gane dole bangaram baler gane jërëjëf sëñ Mor waa tey jii nag moo nekkoon daayira bi nga xam ne jox nañ ko waa Baye ndeysaan Baye Serigne Ndiaye moom it mi ngi fi ak njaboot gi yëpp macha allah def nañ daayira bi comme niñ ko daan defee Serigne bi tamit jënd ci sax carte membre waaye digal njaboot gi nag ñu jàpp liggéey bi bu baax a baax donte ci la fekkoon njaboot gi kon kaddu yi mooy kaddu yi sëñ Ibrahima Gueye mi nga xamante ni mooy jëwriñ ji jërëjëf. moo doonoon liggéey bi nga xam te ni doon nañ ko awal fii nga xam te ni moo di Mbodiène TV doon ko ànd ak seen bu kaw bii di Mbodiène TV lii di daayira Cheikh Mame Cheikh Ibrahima Fall yi nag fas yéene nañ ko di ànd ak yéen saa su ne jamono ji nekk rek incha allah mbooloo mi ngi gis yëpp nii ñooy buntu kër yi Mame Cheikh Ibrahima Fall yi doon dajaloo di tudd yàlla waaye di génn seen naq di ko jox sëriñ bi loolu moo doon leen leen doon toppal fii ci kër sëriñ Bassirou Ndiaye Baya ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di ñaan suñu borom defal leen tawfeex wooyu leen di ànd ak ñun bu baax a baax ci suñu chaîne bu mag bii di Mbodiène TV incha allah day gën a baax daa ngeen def. yegg si leen ak jàmm fii ci Mbodiène TV. Mbodiène TV télé Cheikh Modou Mbodj la def naa ko muy sama yitte. télé Cheikh Modou Mbodj ñi ngi leen di sàkku ngeen abonné ci chaîne bi def ko seen yitte ngir jot bépp vidéo ca nam gën a gaaw jërëjëfati Cheikh Modou Mbodj.